شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور نصري وتأييدي وحسي لدى العداء من الواسع الوهاب فهو نصير عميري لدى سيدي وفوزي وسيلتي عليما له وهو القديم يميل وجاري على الوهاب جل تكرما على قمة المختار وهو أجيل نصاري كوني أبتس العرس وحده قديما لخير الخلق وهو نزيل يديرني البابي به من أسى العداء ومن كل سوء وهو جل مجير fii moom ñun moom ci dara dañoo am tawfeex di fi liggéey mais barabu Sëñ Tuubaa donc c'est une institution c'est une institution culturelle et religieuse au service de Sëñ Tuubaa parce que tey jii sëñ bi daf fi yónnee ay gan yoo xam ne li ñu ciy jublu mooy day bëgg ñu xam bu gisee ba tudd institution culturelle et religieuse looloo tax ndax dañuy produire ay documents dañuy fexe ba am ay support yoo xam ne mooy tax nit ki ni mu war a xam bu xam kii mooy Sëñ Tuubaa lii mooy Tuubaa lii mooy màggal gi sens bi mission wu Sëñ Tuubaa yi lan la yooyu dafay yoo xam ne ay éléments pédagogiques yu multimédia yoo xam ne ñun dañuy dem ba cérémonie officielle rek lañ ko séntu gis naa waaw yooyu loolu tamit dara taxul ñu koy def lu ñu impliqué ñu def ko ci lu ñu impliqué wul ñu ñaan ndam am ci ñu ne fii di ko def macha allah amul parce que yëpp benn la waaw non lépp benn la yoonu murid moom li ci am solo dañoo toll moment boo xam ne dañoo war a xam ne c'est les grands ensembles qui gagnent les grands batailles wala qui relèvent les grands défis donc loolu moom moo am solo mais kenn ku ne mën naa beru di def lu rëy mais loolu li muy rëy du mën a vaincre dara ndax tey jii ñi nekkul ci dara sax dañuy boole seen bopp pour am doole te nekkuñu ci dara nga xam ne li ñuy yor dañ koy xoyal rek mel ni dara la wan na ko nga yéemu ci te fekk na du dara yow nag nga yor ak dëgg tasaaroo ba dëgg gi dootul mën a fés loolu ak doyati la ñu gis ne daal béréb yi daal moom am nañ yoo xam ne yi méngoo naa ak moom di wane muy wane Sëñ Tuubaa ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ni mu seey Sëñ Tuubaa li seey ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñuy xalaat naan ñun daal dinañ fexe ba ànd ak yéen ñëw wër ko ngir ñu xool ndax nañ lañuy def ba def jëf yu xaw mel noonu ñu jóge fa ñëw ci Dubaï ci hôtel bi ñu nekk ñu gis fa ci centre commercial bi benn béréb boo xam ne bi dafa mucc ayib lool ba ma naan kii daal waaye lii moo ko mën a am Touba bu ñu ko mën a am Touba ma ñëw rek yàlla def ma université bi moo fa duggee fekk ngeen def ko maanaam bu la wonee affaire bi ak li ngeen def ci université bi amul différence te man boobu yëgu ma woon ne sax def ngeen lu mel noonu waaye li yéeme mooy Sëñ Touba mbiram bu koy connecté bu koy linké comme ni ñu koy waxee kenn mënu xam nu muy demee li ci gën a am solo mooy dañuy santaat yàlla bi nga xam ne bii de ki fi nekkal Gaynde Fatma moo jël jëmmam ne mooy kii di am di Basiru ngir mu teew loolu day wan nañu li ñuy def fekk kii nañu ci sëñ Mamor Mbacke dañu taxawule mbir mi ba nga xam ne bii de ku ne xam ne da cee sóobu kër sëñ soye bu desul kër sëñ Fall du suñu ay bi sax bakki dem ñëw na pour dire que ne lu jot ñëw waaye nag li nga xam ne bi mu am yéen loolu lay yéem ci yéen xam nga ñu bari leen yaakaaroon ne njàngum tubaab ci la yëf yi jaxasoo ndaxte jàpp na ne ñu topp sëñ bi amuñu àllu bu àllu amee waaye yéen a ko weddi yéen a décomplexé ñu bari ci col gi ci waxin gi
ci bari teraanga am personnalité am fit fonk lépp luy murit mais fonk lépp luy doomu aadama ba nga xam ne bii kenn ku ne ci yéen koo dajeek moom da ngay yëg ne kii mi ngi sentir li mu doon ba di ko sax incarné sans mu rendre ci compte nga xam ne bu nekkul ci dara loolu kuñ ci dajal ci mbedd mu Dakar mu fa noonu ngay gis yéen ba nga xam ne li ñuy doxi nii nañ ko doxi waaye li ñu ñaan mooy ñun wutuñu juddu dañoo bëgg a fekk li fi nekk ñu seey ci ànd liggéey sëñ bi léegi nag li nga wax noonu comité bi nga xam ne bi tey moo la ñu war a am muy lu mel ne comité scientifique wax na bi yooyu yëpp dañ koy bokkale maanaam isbu yi dañ koy bokkale convention de boole ñëpp nga xam ne bi décision yu mag yi day liggéey intellectuel yëpp foofa ba décision yu mag yi dafa génne te dara du ko mën a yàq bu ko bokkee nag boobu nit ñi bokk teen bu ñuy naanee te bu sakkee duñ naan duñ ko sakk waaye fekkee ne ku da ngaa sëb teen sas teen seenu keneen bi sakk seen du ci nekk te nit daa bëgg ngóora te ñu daal doy nga ñu vraiment tax xam nañ ne sax war nañ tuuti nañ sax waat doy nga ñu dañoo la ñu war a wax mooy ne ku baax kii doyloo na la te ñun xam nañ ne fu mu joxañ foofu la jërëjëf وفي القلب من رضوانه ما أكنه
فإني له جار هناك يسود أخاطبه وهو الوسيلة سرمدا وفي القلب مني بالوداع سرور وغادته بالبحر للسير ينتهى إلى الله والمختار وهو منير نبي الهدى دابا لي النفس وهنا وأنت بمدحك السلام جدير مسيري إلى الوهاب جل جلاله وما لي إلى غير الكريم مسير تمسكت بالحبل المتين مرتلا وبالعروة الوثقى التي هي نور بي سرت من ربي لربي موحدا وأولي النصارى والكون تمور هو الكنز والكبريت والسعد لي هنا بي تنتفي نار غدا وسفور كتاب كريم من رحيم المكرم لعب الكريم للحليم يمير كتاب مجيد من مجيد الممجد لعب المجيد للغفور يمير waaye xanaa rek di feeñal ay kàddu yu cant ak yu ngërëm yoo xam ne dama koy teg ci loxob sëriñ Pape Fall muy kàddu yoo xam ne dafa jóge ci sëriñ bi ma fekke ko mu seede ci moom ay seede yoo xam ne yu kawe la yu am yu màgg lool la ma ànd fa ak moom waaye ni ma doon wax soxna si léegi ne ko ana soxna ma jigéen sëñ bi laa dégg mu waxe ko noonu laaj turam noonu laaj ko moo tax bi ma nuyee soxna Ami Fall ma laaj ko Cheikh Mamadou Mountakha laa ko dégg wax taxawaay yoo xam ne am na ko ci digganteem ak moom nu xam itam digganteem ak sëñ Abdourahmane sëñ Abdourahmane it doon kenn ci nun ñun ñëpp nu xam ab taxawaayam kon cant yooyu moom faw nu jiital ko waaye ay cant yoo xam ne it sëriñ bi da koo sant mbooloo mi mu àndal ñuy liggéey ci barab bii muy liggéey yu am solo yu ràññu ko fi ñu toog nii rek ñu ngi jàkkaarloo ak liggéey yooyu yi ni ñu rombee barabu Hizbut Tarqiyyah ba mu doon lu kéemaane fii bi ñëwee bi ngeen toogee seen liggéey bi lañ jàkkaarlool moom mii nag ñoom ñëpp ñu di jàmbaar waaye bi moom mii mu ràññu ko ci kon xam naa ne damay jottali ndigalul sëriñ bi ndax keroog bi ñu ñëwee di jébbale seen addiya seen barkeelu ci mbënd mi fi xewoon bi ñu ko jébbalee sëriñ ba noppi moom mii daa am lu mu doon waxtaan ak sëriñ bi maag moom rek bi mu noppee sëriñ bi ne ma nag ma jottali ak cant sa gaañ yi noonu la ko waxee sa gaañ yi nag ma leen jottali cant nu mu gën a jote rek nag ma leen ko jottali ci seen taxawaay ci jëf ji ca barab boobee ak jëfi tey jii nga xam ne moom man ba ñu waxee jëf jooju dama leen woon yéen talati ngeen ko te noonu ba may tàggu sëñ bi loolu laa ko wax ne ko ba ma ko sëñ Ablaye wooye wax ma ko dama ne ko ndax yéen tal ngeen loolu seen sembu yi ku ko sembu ndax tal nga cee boolewaat leneen ñu ne ma kay dañuy feeñal suñu yéene ndax sëriñ bi saa bu yëkkatee rek jàpp nañ ne ñoo war a jiitu bu joxañee ñun ñoo war a jiitu ci kanam waaye mu ne mu woowaat ma ne ma nag ma jottalil ci ñoom ak cant goo xam ne amut fu mu tàmbalee amul fu mu yem waaye nañu xam ne nag kiñ koy defal moom am na pay ndax ku yëkkati jëme ci sëriñ bi sunu borom a koy nangul ndax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bi mu fi nekkee ci boromam rek la nekkoon nee na mës ta boole borom ak dara mës ta tal dara lu dul boromam nun nag bi ñu ko gisatut ci sunuy bët boromam a ko fi nekkal buñ ko wooyee boromam a koy wuyul buñ yëkkatee jëme ci moom boromam ay nangu noonu la ma ko Cheikh Mamadou Mountakha waxee kon cant googu maa ngi koy jottali ci barab bii. sëñ Pape Fall mii tamit ñu ànd dafa jëkke daara ja jëkke gi mu jëkke daara ja it dafa am lu bëri luñ bokk te bu yàggul rek sëñ bi
am liggéey boo xam ne daf ko sant daal di koy booleeg man nga xam ne loolu lépp li muy wane yoonu murit moo toll ci moment boo xamante ne wax naa leen ko sànq fële ne leen dañoo toll ci moment boo xam ne adduna si da ngay gis nit koo xam ne nekkul ci dara waaye dañuy boole seen bopp ba li ñu yor day mujj ku ne da koy xemmem ak neen ginnaaw moom la ànd rek ànd di sàmm ak neen ginnaaw mooy tax mu nuru dara bañ la ciy naw waxatum laa yor ak dëgg nag ak dëgg moom Sëñ Tuubaa ko yor kon ñun entité yi nekk ci yoonu murit yëpp dañoo war a gën a bàyyi xel kàddu goo xamante ne Cheikh Ibra daf ko waxoon maam Cheikh Ibra dafa am ko ne Fall de dafa mel ni yow xam nga Sëñ Tuubaa mu ne bisimilah jàmm li ma xam ci moom de mën naa leen ko wax mënta weesu sa ndax bu dar guy sa ndax bu daree guy lam dar rek la xam waaye Sëñ Tuubaa kenn koo xam ne mën nga koo cerner dimension am ba matale ko amut loolu li mu ci jublu mooy kenn ku ne jox sa morom loxo bu ñu joxantee loxo dinañ gis mottalante bu am defe naa loolu day loo xam ne dama ko jublu woon a ubbee ngir wane ne kon grands ensembles yi du mën a ñàkk. xoolal université bi tey jii ni mu nekkee au centre de l'environnement scolastique de Touba tey jii bu ñuy wax l'école de Touba da ngay ñëw ba fii dafay mel ni tey jii c'est le censeur le recteur qui regarde avec un œil extrêmement vigilant qui surveille avec toute la diligence requise le respect des recommandations de Sëñ Tuubaa dans le système éducatif kooku mooy Sëñ Ahmadou Badawi moom la superviser wul université rek dafa superviser toute une institution boo xamante ne dafa tàmbalee ci préscolaire laay wax jëm ba cycle académique kon loolu mooy université bi tey jii dafa héberger aussi ci biiram sax l'inspection académique daf ko héberger pour rek aider état bi mu mën a conformer wu xam ne Touba est une particularité te loolu boo leen ci jàppalewul gàttadu leen duñ ko xam. On est ouvert à tout le monde on est dans une dynamique de partage boo xamante ne tëjaluñ ko kenn waaye Sëñ Touba mi ñu am kenn amu ko moom la waaye juróom mu tedd bi daan wax Sëñ Fallu Sëñ Touba mi ñu am kenn amu ko kon loolu foog nga valoriser loolu door a mën a dem kon lii daal dama doon ubbi rek di xam ne man jàppaleen ma secrétaire u Sëñ Ahmad mii moom laa rek ci fii laa bokk ndax ñun Hizbut Tarqiyyah aussi tamit li ñuy sant yàlla mooy Hizbut Tarqiyyah est une institution permanente de la communauté mouride donc du institution boo xamante ne dafa am leneen lu muy def lu dul lii bañ nañ ko ba tout le patrimoine de Hizbut Tarqiyyah dañ ko def waqf lañ ko def mu doon loo xam ne yoonu murid moo ko moom suñu amoon i tool it su àggoon ci périmètre boo xam ne jéggi na dayo ba ñu yaakaar ne alal jurul jeex la it nañu xam ne xalifa Sëñ Tuubaa sañ na jël almet kos taal tool bépp. ci sant sëñ Pape mi nga xam ne moom moo ñu jox ndigal ci loolu ñun itam ak délégation bu mag bi yëpp mu àndal ndax li sëñ Youssou wax rek mooy li ci am sëñ Youssou man dama ko yàgg dégg muy wax ne ñoom Hizbut Tarqiyyah bagage u sëriñ bu mag bi lañ rek maanaam lépp lu fa nekk ak ña fa nekk nañ jàpp ne sëñ bee ko moom rek amuñu lu ñu wutal seen bopp amuñu lu ñuy lijjanti seen bopp waaye loolu ñu ko mën a waxee ci Hizbut Tarqiyyah jàpp naa ne loolu la ñuy wax ci convention bi nga xam ne moom la sëñ Pape jiite moom itam jàpp naa ne amul yitte wala yéeg-yéeg wala bëgg-bëgg loo xam ne weesu na maanaam bëgg-bëggu sëñ bi maanaam lépp lu mu am wala lépp lu mu jàpp ne moom lay jëf lépp rek ci ndigalu sëñ bi la koy defee lu ko sëñ bi ne ko defal di mu nekk ca loola su ne ko yemal ci fii tamit mu yem ci foofu loola mooy ay yitteem te jàpp naa ne lu mu cay def depuis mu tàmbalee mu jaxasoog sëñ beeg léegi xëy na yàgg na ñun loolu fekkee wuñ ko waaye man xam naa ne lu bari lu muy def sëñ Ahmad mii la koy maanaam moom la koy booleel mooy jëwrinam ci fépp fu muy teg tànkam népp nu muy doxee tamit daanaka luñ ci wax rek daan la nañ déglu sëñ Ahmad ba pare ndax mooy buntam ci sëñ bi en fait ci liggéey bi ci boppam loolu nag lu ñuy sant la di wane ne kuréel yooyu yëpp ay kuréel la yu ànd yoo xam ne liggéey sëñ bi rek moo leen tax a jóg luy développé Touba rek moo ko tax a jóg léegi nag loola luñ ca mën di góorgóorlu jàpp naa ne ngir jàppale ko sëñ maanaam ngir jàppale ko sëñ Ahmad mii jëwrin la waaye nag def ko ngir ay taalibi rek la
loolu moom mooy liggéeyu convention bi. xëy na loolu secrétaire bi mi ngi fi sëñ Pape mi ngi fi aussi ñoom mën nañ cee gën a yaatal soxna Ami mi ngi fi ñoom ñëpp daanaka ci wàllu googu lañ nekk maanaam seen yitte yëpp daal lépp lu jëm ci wàllu éducation la ak beneen liggéey bu leen sëñ bi féetalee ne leen nañ ca def seen loxo ñu def ko ca ba fañ ca yem. loolu mooy li nekk ci Hizbut Tarqiyyah mooy li nekk ci yeneen kuréel yëpp. xam naa ne bokk na ci yitteem ci wàllu éducation sëñ Pape mi ngi koy wax rek bëkki dem ñuy waxtaan di wax ne am na yéene taxawal ci dëkk bi benn lycée boo xam ne lycée d'excellence lay doon. waaye loolu nag ba mu ko waxee dane nañ ci dem ci sëñ Axma nu mu xalaatee ne moom lañ ko war a defee rek maanaam noonu lañ koy defee moom amul lu mu koy bëggee wala nu mu koy bañee. waaye na sëñ Axma jàpp ne noonu la baaxee ci mu participer ci wàllu éducation ci dëkk bi su boobaa loola danañ ca taxaw nañ ca war a taxawee fu mu jàpp ne fa la war a nekk ak nu mu jàpp ne noonu lañ ca war a doxee ne loolu dañ la ciy déglu rek. loolu ci yéeneem la ci jéem a bay waaram rek ci tool bi nga xam ne sëñ bi bokkoon na ci tool yi mu gënoon a fonk muy wàllu xam-xam te loolu lenn la ci liggéey yi nga xam ne mi ngi koy def ndax jàpp naa ne ëpp na junniy nit yoo xam ne ay élèves yu am maanaam bag lañ te dëkk ci zone bi at mu jot mu teral leen duñ dajalee ñoom ñëpp daanaka mën nañ lu ëpp junniy nit ren ji def na ci ñaar téeméer rek lu topp loola ngir motiver leen ci wàllu éducation la ngir jàppale leen ci ñu mën a tàmbali seen première année scolaire la université parce que du yomb ci ñoom seen inscription ak la ca war ak yu bare bari ñenn ñi sax seen moyen du ko bate waaye jàppale gu ñu leen di jàppale mooy tax ñu xam ne ñoom ëllëg ñu war a dellu si ci dëkk bi lañ xam ne kat Touba fàttewu leen xam ne lépp lu ñu mën di nekk tamit Touba mi ngi leen di gunge ba fañ ci mën a àgg loolu da koy def ci ndigalu sëñ bi rek la koy defee yemul ci wàllu googu rek ci wàllu éducation waaye xam naa ne bari na étudiants yoo xam ne jugee nañ fi nekk ci yeneen université ci biir réew mi lu mel ne Ziguinchor lu mel ne Dakar wala feneen ñu bari ci ñoom dëkkuwaay yi dëkk moom moo leen koy jëlal maanaam convention bi leen koy jël di leen fayal ngir bañ rek ñu am benn jafe-jafe foofu wala ay gàllankoor ngir mën a dellu siwaat ëllëg ngir jariñ société bi ñu nekk loolu ay liggéey la yoo xam ne convention bi mi ngi koy def waaye loolu lépp nag la ca ëpp solo jàpp naa ne mooy li muy def ci seen ndigal yéen topp ci seen ginnaaw muy wàll gi muy def ci éducation ci maanaam liggéey yi ñu def ci université bi ak wàll gu ngeen jàpp ne rek guñ leen war a féete la xamal ne daal convention bi ñoom ñi ngi seen ginnaaw te di leen ci déglu. li ñu bëgg rek wax mooy ne li tax ñu taxawal convention de Bawol dafa jar di leeral man maa nekk ci suñu kër fii ci Touba sama xel ne yar ci ne man de war ma ji nga xam ne jox nañ ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké muy président lii daal moom tey président mu saxu fi war nañoo lan lañ war def ba li sax oui dama xel ne xanaa ngeen def dajaloo def benn association boo xam ne mbooloo moomu da nga leen da nga bokk ci ñoom di def loola ak wala lu ko raw wala nga soxla leen ba tax nga di ko def wala nga ragal leen ba tax nga di ko def waaye daal ñu daal war ma ji nga xam ne bi suñ ko tedd ki am na ko muy teraangay Sëñ Tuubaa yu ko suñ borom defal lu toll ne président de la République falu ne man daal duma dem fenn felaay njëkk a dem sukk nuyoo wuti ndigal loolu moom wartu dugg suñuy loxo ñun ñu di ko ñàkk loolu mu andi woon xalaat boobu yàlla def bu ma ko waxee itam ci la juddoo li nga xam ne bi itam am na ci ñii nga gis ni ba ci asan nii ay intellectuel lañu ànduñu ñun ngir dañu miin ba xam ñu dañoo ànd ñun parce que gis nañu ne am njàng mooy ñott mooy seen domaine moo tax bi leen woowee ne leen kat sëñ Baara mi dañoo bëggoon ngeen jàppale ko ci liggéey bi ñu ñaan leen ko dañu ko daal di may moom ak soxna si Guèye ak Silla noonu yi la demee ki nga xamante ne bi tam mooy Moxtaar itam moom itam dégg ñëpp li ñu ci wax jeex na ku bina ba bindub téere Serigne Mountakha préfacé téere boobu lu jiitu loolu sax moom mu jël ko def ko conseil am yóbboon ko tam mu jàng di firndeel na am njàng bëgg nañ ko ñun murid yi ne moom ci boppam sax dégg naa mi wax ne sëñ moo ko yóbboon mu jàngi Moustapha li ma ci wax léegi rek moom itam ndondool gi dëkk di jàmbaar ba génn ci université gën a magee ca Japon kon ñoom seen yar ak seen teggin ni ko Cheikh waxee léegi ci Xaadim Jum wax ko ci Basiru Kase wax ko ci Yuusu Luum yooyu yëpp day lenn rek lu daje. lu Sëñ Tuubaa moom. Mbàkke ñu ngi lay siyaar bu ba wër a wër man Moustapha Sène laa tudd docteur Sène nekk ingénieur ci ndox ak assainissement donc loolu laa jàng ci laa def sama doctorat également
donc loolu laay liggéey depuis plus de 10 ans depuis ñu see Sénégal donc xam naa ni war nga dégg usine bi defar ndoxu géej bi boobu ñu ngi ciy liggéey depuis 2013 ak yeneen projet yu mag yi nga xam ne inondation au Sénégal programme décennal de gestion des inondations 2023-2033 ñun ñoo ko defar ñun ñoo diagnostiqué également programme décennal bi passé 2012-2022 donc dañuy liggéey ci ndox dañuy liggéey ci assainissement ak affaire yu bëree bëri mais li ñu déplacé tey série de remerciements la série de remerciements yi nga xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem parce que convention universelle du Baol xam nañ ne éducation mooy arme bi nga xam ne bu gën a puissant rawatina éducation ba nga xam ne bi ngeen di def fii day épouser suñu culture suñu valeur donc si loolu moo gën a puissant donc ba tax na bi ñu organiser ay éditions yu bari sur journée de l'excellence xool xale yi nga xam ne ci Baol ñoo gën a ràññiku ñu primer leen pour permettre yeneen xale yi gën a góorgóorlu loolu moo tax ñu ñuy def loolu def nañ ko ci ñetti at déjà première édition deuxième édition troisième édition bi li ma ci gën a neex nag gis nañ fa kilifa yu bari rawatina yow mi gis nañ la fa mu nekk lu sedd suñu xol nga xam ne moo tax ñu depuis bi ñu paree bilan bi ba pare ñu ne il faut ñu dem def ay série de remerciements dem pour non seulement remercier ñi nga xam ne mais ñaan yi nga xam ne def ngeen kii pour nga xam ne moo ñu permettre ñu réussir journée bi donc ñu commencé si sëñ Youssou jóge fa ñëw ci yow parce que éducation moom mooy li ñu gën a ñor parce que bu ñu amul éducation du ñu mën a def dara du ñu mën a def la nga xam ne du ñu mën a liggéey suñu réew du ñu mën a jàppale doomu aadama de façon durable loolu moo ñu fi andi tey di la sant di la gërëm te di la wax ne ñu ngi lay tijjil suñuy buntu lépp li nga xam ne gis nga que ni war nañ ko mën a def fii nii ci université bi wala feneen ci Touba wala fépp fi nga xam ne ci Bawol la de façon globale convention bi mu ngi taxaw nekk à votre disposition. maa ngi tudd Bara Thiam dëkk Mbacké doon jàng wàllu droit ak fiscalité ci lañ doonoon avocat tàmbali woon France doon fa liggéeyee ba at yi ci ginnaaw ñu door a ñibbisiwaat Sénégal nekk ci benn cabinet boo xam ne ci loolu lay yëngu waaw li sëñ Moustapha jeexalee rek laay feddali ñun moom alalu sëriñ bi lañ waaw fa fu ngeen ñu soxlaa rek incha allah luñ ci mën def ko ci ànd keek sëñ Pape mi nga xam ne day wane yoon ndax ci boole nit ñi jëmale leen ci loo xam ne ci xam-xam la ak ànd liggéeyandoo te tamit def ko ci ay ndaw joo xam ne dañuy sàkku xam-xam ginnaaw bi loolu mooy suuxat bi nga xam ne su yàlla defee mu yaatu meññet mi ci juddoo mën naa am njariñ ci biir réew mi ak ci biir Afrique incha allah. soo ko dem université jàngi sàkku ji xam-xam ba nekk professeur d'enseignement gagné le premier prix du chef de l'État teewal Sénégal dans le monde bokk ci les 50 meilleurs au monde 2021 aussi Sénégal soxla woon ko teewal ci Union africaine ñu jël ma yàlla dogal aussi ndam li ñëw Touba sëñ Mountakha recevoir ma mu doon lu neex ci ban bi ma laajee ne ma lii nag mën a ko lépp yow a jébbal nañ leen ko ñun bëgguñ cee feeñ bëgguñ cee gisuñ bopp loolu nag la convention bii jógee taxaw ci ndimbalu Serigne Pape Fall bi ñu naw ko lool miinante wuñu woon de dama ko daan dégg waaye xam naa ni nit ku baax la nit ku jub la nit ku bëgg Serigne Touba la te loolu mënees na koo seddal ndax alal dafa sax ci xol képp ku ko mën a génne di ko dugal ci askan te xooloo ci dara bëgg ku ko yëg kooku jar naa jaajëfal kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant sëñ bi moom daje nañ ay kuréel yu bare sëñ Ahmed moom it yàlla na yàlla guddal aw fanam ndax sag la ci yoon wi tiitar la ci yoon wi te dafa fees dell macha allah teweef toy yi nag kon yàlla na ko yàlla defal tawféex ñu ngi leen di ziar di leen gërëm di leen sant di leen balaq di leen balaq wa salaam. kon loolu moom ngeen di liggéeyal rek yàlla na nu gën a gàttandu gën leen a kàttanal gën leen a dëgëral jërë ngeen jëf